baax seen bu mën li muy def donc tey bu ñu ñëwee taxaw ko fii loolu war loolu moo tax tey kañ ngeen dégg déggante yow ak Xalima. waaw moom nag suñu daan nañ déggante donc suñu déggante yëpp c'était purement professionnel donc soit casting am na wala mu wax ma mu gis dara sama liggéey ci télé bi mu félicité ma parce que moom ku ñàkk ki ñaan la ndaxte samay démarrage samay commencement série bi samay premier feeñ ci cinéma man ak moom ñoo ko joué woon muy maîtresse d'un homme marié donc su gisee évolution ci man tout le temps daf may félicité donc mu am fierté ci man vraiment noonu la demee. te tey lu ngay wax doomam bi nga xam ne moom la fi bàyyi ak frère am bii di Xalima. waaw mais àdduna noonu la àdduna moom suñu borom buy jël du tàggoo donc muy doom di yaay di papa di xarit di bàjjan ku mu mënti doon bu lay jël rek du tàggu kenn donc dañuy masaw njabootam di leen wax ni ñoo yàlla na yàlla doon la xoli waaw yàlla njaboot gi bi mu fi bàyyi suñu borom mi nga xam ne moo dara tëwul yàlla na ko yaral ko. d'accord message bi nga lay doon ci côté askan bi aussi ndax moom Alima daan na génn li nga xamante ni moo di métitam foofu lañ ko doon xasee ñu gis ne fi mu nekk nii réew mi fi mu gën a méttee rek foofu lañ lay xasee ngir aussi mën la touché. soxna si man loolu man lu ma ci sori man dama gëm yàlla du jullit li war a am suñu borom rek la neex amul doomu aadama mënul rey yàlla suñu borom moom te li am nii dogal suñu borom la ñu koy nangu di fàttaliku ne ay jullit lañu ñuy wax ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bakken bu mës a ñam dund rek dina mës a ñam donc nii la demee. lan ngeen dund la gën a marqué ak moom. waaw non ci professionnalisme rek ci wàllum liggéey parce que li ñu dund yëpp ci wàllum liggéey la liggéey bi ñu liggéey ñu xam ne ku professionnel la ku mën li muy def la waaw di ko ñaanal yàlla suñu borom xarit merci beaucoup. nañu bàyyi wax ju ñaaw yi nañu bàyyi jëf ju ñaaw ji te nañu xam ne ñun ñëpp benn lañ te ñun ñëpp fukki mètre percal la ñuy defal après nit ñi dem seen soxla donc di wax nit ñi àdduna amul solo àdduna amul solo et que nañ jëflante lu baax di waxante lu baax di demante lu baax tey boo gisee mbooloo bi fi teew rek ak nit ñi fi teew da ngay xam ni àdduna teraanga ak kóllëre dafa am solo amaana tey ñi ko fi teewal ñëpp dafa am kóllëre ak teraanga bu mu sekkoon ak ñoom ak mbaax bi mu leen woon moo tax ba nit ñëpp ñëw fii donc di ko jaale rakam Kader di ko jaale famille bi yëpp di leen wax ni que yàlla may xolu muñ di sant aussi yéen tamit presse bi di leen wax ni que yéen a ngi def liggéey bu am solo même bu fekkee ni am na ci yu nekk ci yéen tamit nu ñuy xaw a liggéey du xaw a neex nit ñi waaye la plupart d'entre vous yéen a ngi def liggéey bu am solo di leen ciy sant di leen ciy gërëm et que di leen wax ni comme dama koy bamtuwaat rek ngir yàlla moom maa leen ko ñaan comme moom ni mu ko waxee woon ak ni mu ko ñaanee woon képp ku ko mën na ko defalee noonu et que yàlla yërëm ko xaare ko aljana yàlla aussi yërëm xaare aljana ñëpp ñi nga xamante ni jóge nañ fii di leen sant aussi di leen gërëm voilà jaa ngeen Muhammadan تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع
فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع. مباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع. وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع. بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع. بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع. عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرفع. مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع. أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع. عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع. عليك صلاة الله ثم سلامه لقاء كحسب الطير للقلب موجع. ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع. عليك صلاة الله ثم سلامه على رغم أنفه بالسلام أودع. عليك صلاة الله ثم سلامه وهل بعد هذا كله سوف أرجع. عليك صلاة الله ثم سلامه مدى الدهر دين المصطفى القرم يرفع.